nit àdduna dafay ñëw pour jaamu yàlla subhaanahu wa taala ñëwuñu fi pour leneen comme ni ko Isaaxa di rappeler tout le temps ñëwuñu fi pour leneen lépp luñ fi def lu dul jiital suñu diine ci li ñuy def mooy lajj nañu te bu ëllëgee daan ko réccu moo tax sunu école bii dañoo bëgg ñu dugal ci diine tappalekat yi naan ay laïcité ki ay laïcité ay tappalekat lañ dañoo yore seen diine ate bëgg koo imposer maanaam gëmuñu yàlla gëmuñu yonent bi gëmuñu dara boo xam ñi gëm yàlla ñuy ay musulman ak ay chrétien seen i doom bu ñu leen jàngal seen diine ci école bi loolu musiba la kon Cusems authentique loolu da ko yàgg a xeex yéen ñi ak ngeen ma dégg ma ciy wax lu ñu xalaat la école bu yees boo xam ne kii jëmm ji toog bokk na ci ñi nga xam ne xalaat nañ ko te bu ñu ko doxalee Sénégal soppeeku réew mi naat li ñu met ci sunu pénc mi jóge fi mun ñu koo régler feneen fu dul ci njàng mi bu ñu bëggee corruption wàññeeku ci njàng mi lañ ko mën a jaarale bu ñu bëggee nit ñi gën a xarañ ci njàng mi lañ ko mën a jaarale bu ñu bëggee nit ñi bañ a nekk ci mbedd mi di def ay ñaawteef muy lu mën a doon ñaawteef bu mën doon ci njàng mi lañ ko mën a jaarale waaye ban jàngale est-ce que école bi nga xam si ka ko tëgg ab franc-maçon la ca France lawal ko ci réew yi mu colonisé est-ce que école boobu la ñu war a continuer di jàng kon yii question lañ yàgg a posé wu ñun Cusems authentique te jàpp naa ne du ngeen ci dellu ginnaaw taxaw xeex pour que ñu soppi école bi dëxañ ko ci sunu aada ak sunu cosaan ak sunuy diine yar sunuy doom ci ragal yàlla boo ragalee yàlla am xam-xam bu ëllëgee boo nekkee ministre wala nga nekk DG bu ñu la joxee ab marché ni la signé ko fukki milliards la waaye defal fukki milliards ak ñaar ñu séddoo ñaari milliards yi doo ko def da ngay xalaat yàlla subhaanahu wa taala xam ne bés penc mi ngi ñëw kooku nag école bu am loolu buy produire ñu mel noonu moom la Sénégal war a am bu boobaa corruption jóge fi ak guerre bu boobaa réew mi neexaat ku ci nekk loo yor xam ne lii ngay yore ëllëg da ngay toog ci kanam yàlla subhaanahu wa taala mi la fi andi sàkk la jox la responsabilité boobu nga war ko rendre compte kon école bu mel noonu la ñu bëgg école boobu nag dañ ciy dox di ca jëm te Cusems authentique da cee war a liggéey pour que ñi nga xam si ñooy jiite réew mi comme réew mi dañoo bëgg mu soppeeku te ñi doon tappale sénégalais yi dàq nañ leen teg fi ñu jub di jubal di jubbanti ñu jubbanti waale école bi kon loolu Cusems authentique da cee war a liggéey te am nañ ci yaakaar ndaxte président Bassirou Diomaye Faye mi jiite réew mi ak Ousmane Sonko dañoo ñëw pour jubbanti réew mi ñëwuñu pour nguuru kun fal dañ naan la boo jëlee alalu Sénégal daan la jaarale fi la war a jaarale daan da nga goxe la nga jël daan la tëj ci kaso bi te duñ la làq loolu mooy position bi ñun ñeen fal yëpp wax nañ ñu ko kenn du fi sàcc alalu réew mi alalu réew mi kenn du ko sàcc ñi fi nekkoon loolu lañ doon def loolu jóg na fi ku fi sàcc alalu réew mi daan la tëj ci kaso bi da nga ko goxi ba noppi di nga xam ne yow mii yàq nga sa àdduna parce que ñoom du ñu làq kenn pour ngay sàcc alalu askan wi parce que ñoom duñ ay sàcc lii mooy dëgg kon nag Yaxya am naa ci yow yaakaar ndaxte comme ni ma ko waxee ca université bu Ndar lan xamante nga ñëw sama néeg ñu taw waxtaan ma dugal la ci syndicalisme maa la ci dugal boobaak léegi mat na fanweeri at ñuy waxtaan ma lay formé di la wax defal lii defal laa di fu ma mënta dem nga demal ma fa ba tey ñu nekk ay jàngalekat bokk syndicat nga war maa wutu tey kon jàpp naa ni aw ma lenn lu may tiit parce que xam naa li nga mën ak li nga mënul man nag mënumaa boole nekk secrétaire général syndicat ba noppi di jiite ab direction loolu moo tax mënuma lu dul jébbal lenge yi keneen te yow mii nu koy jébbal nga xam yaay sama adjoint mate nga ko am nga xam-xam bi am nañ yaakaar ji ci yow mais nag damay ñaan ñii nga bokkal liggéey bi ak ñi fi nekkul muy ñi nekk ci département yi nekkal ñu fa ak bureau national bi ñoom ñëpp ñoo jàppale la yow it nga nangoo boot ñëpp di déglu ñëpp man ni ko Aïssatou waxee sànq man ñëpp laay déglu ku bokk sama syndicat ku bokkul sama syndicat fii ñëpp laa fiy recevoir salle de réunion bii yàgg naa fi recevoir ku ne ku bokk sama syndicat man ku ñëw jàngalekat bu may wax du ma xool ndax ci man nga bokkam ndit damay déglu li nga may wax lu ma ci mënoon def ko fii dama fiy recevoir ñoo xam ni ci yeneen secteur lañ nekkuñ sax ci njàng mi may taxaw di leen xeexal am nay entreprise bu ma leen a cité fii ci salle bii laa leen recevoir taxaw xeexal leen jàppale leen dem seen entreprise taxaw xeexal leen ba tey ji lañ doon ñaxtu tey saafarawu na man damaa li may entreprise yu bari yu baree bari
yoo xam tey dañ leen doon fay salaire ñàkk fayda xeex naa ban yokk ko dañ leen doon daaw ñu leen defal ay cotisation sociale yu baax ña nga leen koy defal mën naa joxe exemple yu baree bari loolu nag dañ koy sant yàlla parce que ñun syndicalisme bi ñuy def du rek di wax ci mboxum njàng mi kese ñun dañuy nekk ci réew mi jàngalekat dañoo bokk ci réew mi waaye naan man ci njàng mi kese laay wax du ma wax ci réew mi loolu waxi caaxaan la réew mi bu naree yàqu nga ne sama yoon nekku ci ba yàqoo dañ lay fuufaale yow it parce que réew ma yàqu na kon boo seetaanee ba réew ma yàqu léegi fooy taxawati jàngale réew ma yàqu na kay léegi yàqu na ñëpp yàqu la nag kon nag bu naree yàqu da ngaa war a taxaw ne du fi yàqoo loolu lañ def ci nguuru président Macky Sall nekk fi di jaay doole bëgg a yàq réew mi ñu ne dañuy taxaw ger suñu bakkan bañ bëgg ñoo cee rey mais mu jaral ñu ko ngir suñu réew pour réew mi du yàqu alhamdulilah nag yàlla teg na fi ay nit ñoo xam ne ñëwuñu pour yàq réew mi danoo bëgg a ñëw tegaat réew mi ci yoon lépp jaaraat yoon ñi am ñoo jàngalekat yi foofu laay terminer na seen xel dal damay dem def nañ ma secrétaire général honoraire moom loolu moom comme formalité rek bu ñuy defal kuy dem la waaye yàlla na ma yàlla dimbali ba ma am temps boo xam ni benn ndaje bi am par at te ñuy dajale kilifa yi syndicat bi yëpp ñu nekk ci gox-goxaan yi ñu war a ñëw daje fenn man maa ko war a présider yàlla na ma yàlla may temps te jàngalekat yi jaral nañ ma ko pour ma ñëw man koo présider waaye li ma bëgg a wax daal incha allah mooy kenn du ma dégg ci ngaañ jàngalekat loolu kenn du ma ci dégg amul àdduna lu ma fi jaral may taxaw di yàq mbirum jàngale wala di yàqal réew mi te ku yàqal jàngalekat yàqal nga réew mi kon kenn du ma dégg ci ngaañ jàngalekat liñ may dégg kay mooy wax kilifa yi jiite réew mi leen ci jubbanti bi nga xam moom la leen sénégalais yi di xaar te ngeen nekk ci parce que leen waneegun wane nañ dañoo bëgg a jubbanti réew mi nañ fexe ba ñun tuddee ay décisionnaire ñu jëlee leen fi ñoom ñëpp ñu jox leen situation bu baax ñi nekk ay chargé de cours ñu fexe ba régulariser leen ñi am si ñoom ñooy ay MEPS ak ay METP ñu reverser leen ñoom tamit lenteur administrative yi jàngalekat yi war a jot seen i këyit muy yeex na gaaw salaire yi nga xam ne tamit jàngalekat yi gisuñ ci seen bopp parce que dañ leen a boot di am yeneen secteur yu ñu fay lu baree bari ñoom ñu fay leen lu tuuti jàngalekat nan yemale ñu yem looloot premier ministre Ousmane Sonko yéen ñëpp dégg ngeen ko mu ni dañoo war a xoolaat mbirum salaire yi kon ñu ngi ko cee ñaax moom premier ministre pour mu jëm foofu pour que ñu yemale ñu yem ñëpp beneen bi nag mooy impôt yi daa bari jàngalekat li ñuy fay ci impôt nee nañ ëpp na te man gëm naa ne ëpp na parce que système bi ñuy calculer impôt jàngalekat yi ci rappel yi système boobu moo baaxul kon loolu ñu war a toog waxtaane la le camarade secrétaire général liggéeyal ci loolu léegi nag comme ni ma la ko waxee sànq man damaa bokk ci ñi jiite réew mi bokkoon ci ñi nga xam ñoo taxawoon tamit di xeex pour réew mi teguwaat ci dëgg te tey tegu na ci dëgg yow nga taxaw nekk tamit ci syndicaliste war a taxaw di défendre jàngalekat yi mais comme ni ma la ko waxee sànq xëy na posture yi bokkul mais ñoo yam objectif parce que ñëpp dañoo bëgg réew mi baax yenn saa yi nag xam naa ne daan jàkkaarloo waaye man comme ni ma la ko waxee man duma yàqal jàngalekat te ñiy jiite réew mi duñu yàqal jàngalekat parce que réew mi defara leen fi tax a jóg ñëwuñu pour nguuru kon jàpp naa ne benn jafe-jafe du am position bi ngeen nekk mooy bi ma nekkoon moom la jàngalekat nekk mooy dañoo bëgg réew mi soppeeku réew mi teguwaat dëgg jàng mi gën a baax jàngalekat yi gën a nekk ci anam bu baax kon ñu ngi ñaan yàlla defal ñu ndam ngeen ànd ak ki nga xam ni man dama koy wax ñi ma xam nañ ni bu ñu nee Dame Mbodj dafa am pertinence ñeex ki ma jege xam nañ ni ki nekk sama te tey nit ñi malheureusement gis nañ ko te daaw ñu ko gis mais nag lii ñuy def mënu ko bañ a fekk mu Isaaxa Diallo mii lépp lu may def ñoom ñoo ko doon maa ngi moom ñoo ci doon déggoo ma waxtaan ci ak responsable moo may conseil yenn saa yi nag ma dëgër bopp ndaxte loolu mooy tamit li nga xam ne mooy dëgg Mamadou Lamine Fall ak Yaxya ñu ma jege lañ comme ni ma yéen ñëpp ni ngeen ma jegee mais Fall toujours lu tax ma jox exemple am mooy Fall mosuma ko gis mer mosuma ko gis mu am benn taxawaay bu dul jox ma cër jox ko ñëpp it te mosuma gis Fall mer amul kenn ku mos a jàppanteeg Fall fii ñun nag xeex nañ ñu ba fii waaye yàlla defal nañu ndam ndaxte gouvernement bi fi jógee muy gouvernement Macky Sall dañ doon jaay doole. léegi ci kanam daañu wane oto bi parce que dama koy jox Yaxya moom mi nga xam moo ma wutu waaye oto bee ca lañ ma tiire juróom-ñaari bal yi heure bi waroon naa fekk comme ni ko Aïssatou waxee ñun ici repose Dame Mbodj man lii waruma ko woon a fekke kon nag man sama dund gi dama doon wax ni li ma dese bonus la parce que man deewoon naa ba pare kun jóor juróom-ñaari bal ngay dund nga xam ne yàlla rek kay karim parce que moom rek moom rëccal keneen rëccalu ma juróom-ñaari bal yi juróom-benni bal yëpp dal nañ ci oto bi benn bi dal ci commune
kàttanu yàlla muy sant kon nañu am yaakaar ndaxte gëm naa ni lii nga xam ni moom la ñuy dund mooy ma jël liggéey nga xam ni moom ngeen ma dénk ci juróom-ñaari at yi nga xam moom laa jiite Cusems Authentique kon Cusems juróom-ñaari at du dara kon Cusems Authentique du syndicat bu yàgg man nag yàgg naa ci syndicalisme Cusems gën jóge tamit Cusems la boo xam si def na lu mat ñaar fukki at yu teg ci syndicalisme waaye ñun juróom-ñaari at rek la ñu amagun Cusems Authentique te ñoo ngi nii tey bokk ci syndicat yi ëpp doole Sénégal loolu nag du sama liggéey man kese de yéen ñépp a ko doon liggéey kon doole jooju nag bu ngeen ko bëggee téye da ngeen di topp ci ginnaaw secrétaire général bii nu jox lenge yi waajal wàcc ci terrain bi wax ak jàngalekat yi gën a yaatal ba nga xam ne Cusems Authentique dina gën a am doole bu ngeen waree organiser congrès ngeen jàpp datu congrès organiser congrès démocratiquement ngeen xool ku ngeen bëgg a fal ngeen fal ko loolu mooy dëgg. am nañ yaakaar nag comme ni ma leen ko waxee parce que Yaxya am na expérience parce que lépp lu ñu doon def ñoo ko doon defandoo lépp lu may def dama ko ci doon laaj xalaatam ginnaaw ma ci waxtaanee ki xam moo yore stratégie bi muy yoon wi ñu war a jaar. toujours bu ma ci waxtaanee moom pare ba mu des rek doxal ko. dama ci laaj xalaatam laaj ci xalaatu Mamadou Lamine Fall secteur administratif laaj ci xalaatu ñi nga xam ñoom lañ ko seqal yéen ñëpp mosuma cee xeeb kenn. ku ci nekk di la laaj sa xalaat bu ko defee loolu moo tax daawuñ juum. kon nag yàlla na yàlla def ndam. yàlla na yàlla def jàngalekat yi ku ci nekk la ngay ñaxtu ay saafara am ci. yàlla na yàlla def sunu système éducatif bi nga xam ne li ci sooxe bari na. ñu mën a toog waxtaane ko ba li ciy rëq-rëq ñu jubbanti ko jàpp naa sax man ni buñ bëggee mu baax dañ koy jël moom système éducatif bi tege ko ne dem tëggaat suñu système éducatif boo am dañuy nuru loolu jàpp naa ni ca lañ jëm incha allah yàlla na ko yàlla def pour muy njariñu Sénégal ndaxte réew boo ko bëggee defar da ngay jiitu ci say doom boo jiituwul ci ñoom boo leen bàyyee ba ñu sëxañ ci nu la neexul pour nga jëlee leen ca dootul yomb kon bu ñu bëggee réew mi jag ger jóge fi mbon gu xeetu mbon yi ñu metti yépp ci réew mi jóge fi nan njëkk ci suñuy doom bu ñuy njëkk suñuy doom nag dañuy fexe ba ñag leen ñag suñuy doom nag mooy li nga xam ne moo nu fi indi jiitu ci ñoom mooy diine kon nag njàng mi kenn mun cee beddi diine ñoo xam nag ay franc-maçon lañ nekk ca France tëgg seenum njàng teg ko ci gëmuñu diine ñëw nag di ko lawal ci réew yu mel ni Sénégal buñ ca konnee tënk bu ëllëgee mën nañ ci am ay duma ñun ñëpp kon nag jot na ñu toog waxtaane njàng mi loolu na ci Cusems Authentique liggéey lii daal laa amoon lu may wax di wax ne maa ngi sant yàlla wax dëgg yàlla ba mu ñu kàttanale ñun ñëpp kàttanal ma man mii ba résultat yii nu am ko ñun ñëpp di wax ne nag Cusems Authentique ca kaw ca kanam yàlla nañu yàlla defal ndam